ñi ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy topp ci King Taalif ma ñëwaat andil leen histoire bu yéeme boo xamante ne am na solo lool te histoire bi bu xoromu la maa ngi lay ñaan nga seetaan ko ba mu jeex dina tax yow mi nga xam ne dangaa bëgg jigéen foo tollu rek di wax waxi jigéen di nga gën a def attention ci boo duggee ci WhatsApp bi ak moytu sina bi yow mi nga xamante ne yàggoo ab seetaan King Taalif maa ngi lay ñaan soo ko seetaanee nga abonné yow mi nga xamante ne nag yàgg nga seetaan maa ngi lay ñaan ngay sem vidéo yi te di ko partager vidéo yi di gën a tasaaroo tey joxe sa commentaire kon nag ma ñëw daal di lay indil histoire bi. dama bokkoon benn groupe whatsapp bi nag bi ma ci bokkee man dama baaxoo woon saa yoo xamante ne nag dugg naa ci benn groupe rek may dugg di xool profil jigéen ñi saa yoo xamante ne gis naa jigéen joo xam ne rafet na rek ma daal di dugg ngir di waxtaan ak yow jëlem PV daal man dama ko tàmmoon lool. ba tax na nag benn bis bi ma duggee ci groupe bi ma daal di ñëw di xool PV yi bi ma ko gisee nag gis naa benn jigéen boo xam ne mu def profil bu rafet. takk ay weer daal di maquillage def lépp mu rafetaay goo xamante ne xees pecc man daal mënuma koo ñàkk dugg di waxtaan ak moom bi nga xamante ne nag dugg naa di waxtaan ak moom ma waxtaan ak moom daat koy yónnee message mu tontu ma foofu ma daal di tàmbali di waxtaan ak moom laaj naa ko turam mu wax ma laaj ko santam mu wax ma laaj ko foo dëkk mu wax ma may continuer di waxtaan ak moom di mbalagante ak moom di tooñante ak moom waaye lépp nag maa ngi ko bëgg te ñemew ma koo wax directement mu dégg waaye nag may naxante ak moom rek di waxtaan ak moom ba benn bis ma daal di koy ñëw daal ne ko est-ce que xam nga ne man dama laa bëgg mu ne ma bëgg ma daan ne ko waaw mu ne ma yow koo xamul noo koy bëggee ma daan ne ko loolu daal la yàlla def man bëgg naa la ndax profil bii ma gis doy na ma sëkk mu ne ko ci profil rek ngay baasewu mu daal ne ko waaw mu ne ko yónnee ma sa yeneen photo ndaw si daal di dem yónnee ko ay yeneen photo yoo xamante ne daf cee xees pecc daal ciy rafet kanam gi daal lépp loo xamante ne jigéen war na koo mel rek mu daal di koy mel bi loolu amee nag ma daal di kontaan lool daan ne yi man de dal naa ci tey jii nii kii de moom xam naa ne bay boo loo xamante ne rek daan naa yor jigéen di ko ngëpp di ko jàpp rek tey jii moom dama koy gën a jàpp kii moom duma ko bàyyi benn yoon ba tax na ma kontaan daa di waxtaan ak moom daan ne ko yow daal sa photo yi moom rafet na torop est-ce que d'accord nga ci li ma la wax sama diggante ak yow mu nekk fa di niigal waaye nag ñuy continuer di waxtaan xam nga góor dafa bari pexe may fexe nag ba nga xamante ne convaincre naa ko daal di koy jël waaye ndaw si heure boo xamante ne ñu ngi waxtaan bu ma ne ko yónnee ma say photo rek photo yi daal daf koy defar ba jekk mujj gi photo yi nag doyatuma woon ci moom ba am benn bis ma daal di koy woo appel vidéo jëlul ma woowaat ko appel vidéo jëlul ma woo ko appel vidéo ay yoon jël ma daan ne ko lu tax su ma la vocalee nga tontu ma saa yoo xamante ne nit envoyé nga wax naa la nga yónnee ma photo nga yónnee ma ko waaye su ma la woo appel vidéo doon nangoo jël mu ne ko sama appel vidéo bi dafa am problème su fekkente ne maa ngi appel ak vidéo yow daal du nangoo dem man xaw ma lu ko waral mu daal di wax ay waxam ma daan ne waaw kon noonu la ma continuer di waxtaan ak moom waaye nag sawar naa ci moom lool saa yoo xamante ne rek nekk naa en ligne sax dama koy xool ba xam mi ngi en ligne ma yàkkamtiw ma lu dul mu yónnee ma message ndax daal ndaw si rafet gi mu rafet ak xees gi mu xees daal moom bëgguma koo ñàkk benn yoon ba tax na saa yoo xamante ne daan naa jël ay photom di ko wan samay xarit ñoom dañ may wax ne ma yow day dal nga ci bu baax a baax de kii de moom baye ba nga ngëpp ko bu baax a baax nga téye ko sa fukki loxo loolu nag di ma gën a soññ ci moom may kontaan benn bis nag may waxtaan ak yow ne ko est-ce que xam nga ne bañ dalee waxtaan ba tey yàgg na te mosuñoo gisante man nag dama bëggoon maag yow ñu daal di gisante ma ñëw ba seen kër fekk la fa ndaw si ne ko suñ kër de moom xam naa ne duñ fa mën a daje ndax paa bi dafa compliqué ak mère bi ñun ñaar ñu daal di waxtaan ba nga xamante ne d'accord nañ fi nga xam ne foofa lan war a daje ñu daal di waxtaan daan ne nañ daje restaurant sàngam mu daal di d'accord man it ma daal di d'accord ndaxte fi nga xamante ne fi laa dëkk ci dëkk boobu noonu moom it fi la xam ne fi la dëkkoon ci région bi nga xam ne fi laa dëkk daal fi la dëkkoon bi ñu waxee ne nag nañ daje restaurant nangam waaye nag man maa ngi kontaan yàkkamtee daje ak moom maa ngi sol sama yére yu rafet yoo xamante ne daanaka li ma sol sax xaaj bi dama koo àbbu
ndax bëgg lu ligsi ak ngir bëgg daal su ma dajee ak moom rek ngir moom mu gën maa nopp. ma dóor sama jiin bu rafet, dóor samay dàll, dóor sama weer yu rafet, defaru ba jekk nag daal di dóor sama parfum daal di dem. bi nga xamante ne nag dem naa, ma daal di toog ci restaurant bi di ko xaar. waaye nag moom mu daal di may woo téléphone daan ne ma foo nekk, ma ne ko man de agsi naa, maa ngi nii toog di la xaar. mu daan ne ma man léegi ma agsi, ma toog di ko xaar. ma daan ne ko lan nga bëgg, lan ak lan, mu daal ne ma jëlal lu la neex. ma daal di commandé lu ma neex daal di teg ci taabal ji ngir di ko xaar, ngir mu ñëw ñun ñaar ñu daal di mën a toog daal di waxtaan dund sunu àjjana. bi loolu amee nag mu daal di bi ma toogee tuuti mu daal di dugg si. bi mu dugg see nag daal may woo téléphone daan ne ma egsi naa de, maa ngi nii ci bunt bi. waaye bi ma siggee ba xool ko, mu doon koo xamante ne daal ni mu mel man wuute na ak ki nga xamante ne moom laa gisoon ci photo yi. ma daan ne ko waaw, dafa mel ne yow laay séen de, waaye lépp maa ngi wax naan yàlla bu mu doon kii de moom yàlla bu mu doon dëgg. ndakate ka ma doon wax moom la. waaye bi mu ñëwee ba toog, waaye ndaw si daal ñaaw gi nga xamante ne moom la ñaaw ak ñuulaay bi nga xamante ne moom la ñuul rek, moom jéggi na dayoo. nga xam ne daanaka dama am déception, lépp sama yaram wi laa lay wax def noo xamante ne dama mujj bëgguma lu dul jug dem. waaye li ma njëkk a xalaat mooy li ma commandé fii yépp te war koo fay, te kii nga xamante ne jarut 1000 francs sax ma yàq ci xaalis bu bari. loolu rek moo ma xalaat. waaye li ma toog lépp maa ngi ñàkkutooy xépp am aw naqar, ndax kii daal ñuulaay beeg ñaawaayam bi ak jeexaayam bi rek man loolu moo ma njëkk a metti. liñ toog di waxtaan lépp maa ngi koy jeey naan ko yow daal miis nga, xam naa yow nii nga rafetee, muy jayeexo. waaye lépp maa ngi wax tamam xel naan ko bay boo nga xamante ne jóge fii rek mooy tax maag yow tàggoon nañ. xam nga ne sa ñaawaay bi man soxlawuma la. bi loolu amee nag daanaka toog nan 2 fan déggante wuñ. waaye man tamit ndake dama ko nëbboon sama bopp. man daanaka maa ngi ko doon jaay taar ak di ko jaay koo xamante ne dafa barile, koo xam ne dafa am. waaye nag man tamit dara awma ko. waaye benn bis laa xëy di liggéey rek. bi nga xamante ne nekk naa di liggéey ba mu naaj, fi nga xamante ne foofu laa doon liggéey, fekk dama faa demoon di mane baru. waaye man bi ma ko séenee rek dama gaaw teg sooy di daw di làqatu. ndakate moom gis na ma daal di may bàyyi ci biir man tamit. ba nga xamante ne dem na moom it, xam naa mu xalaat ne ndeke kii daal lim ma doon jaay dara amu ci. mu woo ma téléphone, bi ma ko woowee avant may wax mu wax ma ne ma xam nga man yow lan laa bëgg, dama bëgg sama digganteeg yow yam fi. daan ne ko da nga yaakaar na tey gisuma bi ngay làqatu. yow amoo dara ba noppi di ma jaay taar. bi muy wax rek ma fel gémmiñam daan ne ko yow tamit xam nga ne jërul ngay wax, man ba woon naa la bu yàgg te yow yëgoo ko. boo gisee 2 fan yi yépp li tax wowuma la, xam nga ne dama suuroon ci yow këll. xam nga ne sa ñaawaay beeg sa jeexaay beeg sa ñuulaay beeg sa melokaan wee nga indi fee, war nga xam ne booba laa la bàyyi woon. ma lay jay naan la miis nga, ne la toppal fële, waaye nga naan. foofa nag lan jaaree daal di bàyyante, ndax man li ma foogoon ci moom ndeke dara amu ci. moo tax whatsapp bi képp koo xamante ne yaa ngi koy topp di jaay jomba neew rek, bis boo xamante ne ñi ngi xam ni nga mel di nga sonn bu baax. moom tamit ndeke amoon na déception ci man, ndax ku am xaalis ndeke moom la ma tegoon, fekk ne man ab jaaykatu taar dongu la. moo tax xam Facebook, WhatsApp, Instagram, fépp foo xamante ne rek nit a nga fay publier rek. saa yoo xamante ne yaa ngi fay publier di jaay jomba ñaaw, bis boo xamante ne ñi ngi lay xam di nga sonn lool. kon nag maa ngi leen di moytuloo bu baax a baax, muy góor muy jigéen, ndax lii ma dal ak kii nga xamante ne moom laa doon bëgganteel moom laay bañ mu dal leen. te whatsapp bi soppi nañu ay fenkat xaaj bi ñu ci bari, ndax daanaka li ngay wane bokkut ak li ngay dund. moo taxoon ma ne whatsapp bi yaa ñu la jël def nga nu ay fenkat. lu nit di def naa du ay foo, maa ngi nii bàyyi ko. saa doom yi tey jàngatuñ di dugg kër jàmbur yi wër fu rafet mel na ñoom moom dëkke esthético. saa buñ xëyee wërub iPhone boole saagu yére soloog si mi mbaanu abbi yére day solu ko. da nga gis ku maquillé ba mel na kuy demu xew, bëggut lu dul si nabb, suy noppi dem sëlëm ko. da nga gis fi nit ku feebar wopp bay bëgg a dee, keneen ka ñëw naa du ay fo, maa ngi ñiy jege ko. dus baanuy bëgg a dese, man sax du ma ne amul naa maa ngi nii sax di wax ji jarul weddi ko. kon nag tasaare leen ko ngeen yaatal ko. te képp koo xam ne am nga histoire booy nettali nga ñëw jàllale ko ci numéro yi. King Taalif moo fi ñëwoon ngir jox ku tëx te na tëx, ndax tax mu fëx dox ba nëx baa ñépp dégg na ma.